juróomi saar ci alquran yoo xam ne dana faj lii may waaj a wax. boo amee metit bu nekk sa xol dana ko faj. boo amee tiitaange wala ay jafe-jafe yoo xam ne mi ngi lay sonal, xamal ne juróomi saar yooyu boo koy jàng wala benn ci ñoom danga ca mucc. boo nekkee ci ay fitna wala nga am looy ragal ci sa avenir, niki noonu tamit nga am ay incertitude ci li nga xam ne mooy sa avenir, wala ci iñaan, wala lépp loo xam ne dana tax nit ki du nekk rek, xamal ne juróomi saar yi dana la ci musal. juróomi saar yooyu ban ak ban la? bi ci nekk mooy suratul baqara. suratul baqara yonent bi salaa salaam nee na dee leen jàng suratul baqara. nee na suratul baqara jàpp gi barke la, niki noonu tamit bàyyi gi perte la. nee na képp koo xam ne yaa ngi koy jàng, nee na njabar du man ci yow dara. moo tax mu wax ci beneen xadis ne seytaane day daw bépp kër wala bépp néeg boo xam ne ñi ngi fay jàng suratul baqara. kon fexee rek suratul baqara boo ko mënul woon nga mën ko. bu fekkee tamit dana jafe ci yow, dee ko faral di déglu incha allah. moo tax boroom xam-xam yi ne seytaane day daw fu ñuy jàngee suratul baqara. njabar, maanaam ay liggéey ak yooyu noonu du mën ci yow dara boo koy jàng. nee na suratul baqara boo koy jàng day faj metitu bët, rawatina nag ñaari aaya yu mujj yi. ñaareel bi mooy suratul kahf. suratul kahf saar la boo xam ne yonent salaa salaam nee na ku mokkal fukki aaya yu njëkk yi 10 aaya yu njëkk yi, nee na yàlla dina la musal ci masiixu dajjal. mooy kooku nga xam ne day ñëw ci mujjug jamono, nga xam ne yàq rek mooy nekk liggéeyam, am kàttan goo xam ne day woote ne moom mooy yàlla. ku ko gëm mu teral la ca la muy tuddee aljannaam, waaye ku ko weddi mu mbugal la ci la muy tuddee safaram. nee na boo koy jàng yàlla dina la ci musal. dajjal nag am na ñu ne mooy xeetu secte yi am ak lobby yu mel noonu. kon boo jàng suratul kahfi da nga mucc ci yu ni mel. nee na saar la boo xam ne daf lay jàngal boo nekkee ci ay fitna wala ay jafe-jafe, ay problème, da lay jàngal ak dal ak nan ngay muñee ba mucc ci. niki noonu tamit dana la jàngal nan ngay muccee ci matérialisme, ba nga xam ne yow dara du fëq sa bët. maanaam dalay jàngal doylu. dana la jàngal tamit wàcce sa bopp ak grade boo mën di am ci xam-xam ak loo mën di am. saar la boo xam ne dalay jàngal ne maanaam pouvoir dëgg-dëgg mi ngi nekk ci justice, waaye nekkul ci nguur. niki noonu saar la boo xam ne dalay fàttali ne yàlla mooy programme lépp, donte sax léeg-léeg yàlla teg la loo xam ne doo xam lan moo tax mu teg la ko, waaye boo demee ba ci kanam danga xam ne loola bu la dalul woon dana xaw a doy waar. loolu mooy yàlla mooy programme mbir yëpp, te moo xam lan moo tax lu nekk ma koy teg fam ko war a teg. niki noonu tamit saar la boo xam ne boo ko jàngee ci àjjuma ba àjjuma bi di delsi, ak leer lay doon ci yow, maanaam ak leer lay doon ci yow diggante ñaari àjjuma. ñetteelu saar bi mooy suratul ixlaas, qul huwa allahu ahad, ba mu jeex. yonent bi salaa salaam nee na saar boobu boo ko jàngee mi ngi mel ni jàng nga 1/3 alquran. maanaam buñ xaajee alquran ñetti xaaj, benn xaaj ba yow jàng nga ko. moo tax boo ci jàngee ñett rek, xamal ne matal nga kaamil, mi ngi mel ni wàcce nga kaamil. moo tax képp koo xam ne bëgg nga yàlla bëgg la, ndax yàlla moom bu la bëggee moom macha allah texe nga. waaye wala bëgg nga dugg aljanna, bëgg nga yàlla musal la ci seytaane, bëgg nga yàlla dolli la njub ak gëm yàlla, bëgg nga yàlla yokk sa wërsëg, nee na nga bëril looy jàng qul huwa allahu ahad. ñeenteel bi mooy suratul mulk, muy tabaraka alladi bi yadihil mulk bam jeex. nee nañ saar la woo xam ne du bàyyi xaritam, du bàyyi àndandoom. képp woo xam ne yaa ngi saxoo di ko jàng rek, boo tiitee rek gis yàlla sa wet. moo tax yonent bi salaa salaam nee na aw saara ngi nii woo xam ne 30 aaya la. nee na saar la woo xam ne day ramm, dana ramm waay ba yàlla, dana ramm nit ba yàlla jégal ko ay bàkkaaram. ramm mooy ñaanal intervention. koo xam ne yàlla daf ko waroon mbugal, yàlla ñu ñaanal ko intervention ba mbugal moom yàlla bàyyi ko daal di koy jéggal. saar woowu kon boo koy jàng da nga am intervention ci suñu borom. bokk na ci ay ngëneelam ay xadis yu bari ñoo xam ne ñëw nañ di wax ci ay ngëneelu tabaraka lazi bi yadihil mulk.
bokk na ci day tax nga mucc ci mbugalum bàmmeel boo koy jàng chaque guddi maanaam buñ la dugalee ci bàmmeel mbugal mooma ñuy wax yow doo ko am. juróomeel bi mooy suratul fatiha nga xam ne moo gën a màgg ci saaru alquran yi. yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés dafa romb ubay ibnu kaaba, ab saxaaba la woon ñi gën a siiwa ci ñu mën alquran. yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ne ko ndax bëgg nga ma jàngal la saar woo xam ne wàccul ci tawraat, ci téere bu ñuy wax tawraat, wàccul ci injil, wàccul ci zabur. benn bi moo wàccoon ci Musa, benn bi ci Isa, benn bi ci yonent yàlla Daawud. mu ne ko ci alquran it amul saar wu mel ni woowu. ubay ne ko waaw bëgg naa nga xamal ma ko kay yow yonent yàlla bi. mu ne ko booy julli looy jàng? nee na ma jàng fatiha. mu dégg mu daan ne ko maa ngi waat ci buur bi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la nekk. saar wu mel ni moom wàccul ci tawraat, wàccul ci injil, wàccul ci zabur. ci alquran amul saar wu mel ni moom tamit. nee na saar woowu mooy juróom ñaar yi nga xam ne dañ koo ñaar ñaar mooy sabul masaani. hakaza moom la ñuy tuddee tam quranul azim, muy wane kon màggaayu fatiha. nee nañ ay saxaaba ba ñu demee ci benn dëkk ñu bañ leen a ganale, nee nañ am ku fa jaan màtt, ñu gis leen ñu sell ñu yaakaar ci ñoom ñaan, ñu ñëw tawat leen ko. kenn ci saxaaba yi ne man de mën naa koo mocc. ñu ne ko kon moccal ñu ko. mu ne leen kon da ngeen may jox nangam ci ay xar, ak ay bëy. ñu ne ko d'accord. mu mocc ko mu daal di sedd. bañ ko laajee lan nga ko moccee, ñu ñëw wax ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. mu laaj ko lan nga ko moccee, mu ne ko fatiha. mu ne ko ku la xamal ne fatiha ak mocc la? kon fatiha lépp lu lay metti nga bëgg mu sedd, mën nga koo ñaane mu daal di sedd. kon loolu bokk na ci ay ngëneelam. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.